yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci xadis boo xamante ne sayyiduna abu hurayrata radiallahu anhu moo ñu ko nettali xadis bi mu ngi ci tirmidi mu ngi ci ibnu maaja abu hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ida uqimat alsolaa fala ta'tuha tas'awna wa'tuha tamshawun alaykum as-sakina fama adraktum fa sallu wa ma fatakum fa atimmu wa fi riwayatin faqdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu ñu taxawalee julli maanaam liqaam nañ bay julli bu kenn ci yéen dikkal julli bi di waaxu waaye na ngeen ko dikkal di dox dox bu dal mu ne alaykum sakina na leen dal maanaam na ngeen dal bu ngeen di ñëw ndax dal lu ñuy sàkku la ci biir julli mooy as sakina bokk na sax ci objectifu julli moo tax mu ne kon bu ngeen di ñëw na ngeen ñëw ngeen dal mu ne lépp lu leen raw ci julli bi na ngeen ko mottali fa atimmu na ngeen ko mottali beneen riwaaya ne lépp lu leen dab ci julli bi na ngeen ko fay mu am nag tuuti rek ci borom xam-xam yi uute ku mel ni imaam Shafii dafa ne mottali moom day fekk ne am nga lu jiitu woon kon ki ñu raw rakkaa yi mu am ak imaam yooyu ñooy premier rakkaa moom bu sëlmalee dafay mottali julli bi am ñu ne déedéet faqdu la mooy li la weesu da nga koy fay léegi foo ñu expliquer pour nit ki comprendre naka lay def avant tout pour ñu mën a wax ne nit ki am na rakkaa bi mu fekk imaam day fekk ne imaam si géegul ci rukuu bu fekkee ne fekkagul mu rukuu fa lillahi alhamdu dafay taxaw mu yéene kàbbar julli bu fekkee ne moo ngi woon ci rukuu tamit fii ñu bëri dañ fiy yàkkee seen julli mooy dafa war a taxaw mu kàbbar ba dal dem jàppi oom ba dal mooy rakaa bi rawu ko mais da ngay gis ñoo xam ne dañu ñëw allahu akbar rek dem sëggi non taxawaayu kàbbar gi farata la boole kaak yéene bi farata la boo jàppee oom itam nga dal boobu noonu farata la donc fii il faut ñu respecter ko bu dul loolu mën na yàq julli léegi nag yow à partir de fii lépp lu imam bi def da nga koy toppandoo ci loolu lépp lu mu def bu toogee da ngay toog bu sëggee nga sëgg ba keroog muy sëlmal léegi nag bu sëlmalee foofu la ñuy xool ñaata rakaa nga am pour nga mën a mottali li des bu ñu fàtte ne waxoon nañ sànq ne wuute dafa am entre mottali ak fay li passé waaye boo demee ci ibnu ashir waxee na la ko ci façon boo xamante ne moom moo gën a matale boole na ñaari masala yëpp mooy dafa ne in sallama al imaamu qaama qaadiya aqwalahu wa fil fiaali baaniya li muy wax mooy in sallama al imaamu bu imaam bi sëlmalee qaama dafay jug moom ki ñu raw qaadiya muy fay aqwaalahu wax yi lépp lu imaam waxoon ci biir julli bi daf koy wax mooy fatiha ak saar wala fatiha kese mu ne waaye wa fil fiaali baaniya ci jëf yi moom dafay tabaxu par exemple koo xamante ni imaam bi daf la raw mu ngi la rawee ci tisbaar wala takusaan wala gee exemple la moom moo ngi ci 4e rakaa yow yaa ngi ci sa première rakaa moom ba mu toogee di taaya da ngay toog taaya ànd ak moom bu sëlmalee nga jug di fay léegi nag booy jug di fay foofu la lay wax ne qaama qaadiya aqwaalahu dafay jug fay wax yi kon ça veut dire que am na ñaari rakaa yoo xamante ni yow raw nañ la dafa am fatiha ak saar ci kaw bu dee gee wala ci suuf bu dee tisbaar ak takkusaan donc bu jugee di fay comme góor dafay jug jàng fatiha ak saar selon ni ko imam bi jàngee woon bu dee fu ñuy jàngee ci suuf la mu jàng ci suuf bu dee fu ñuy jàngee ci kaw mu jàng ci kaw bu jugee nag bu mu fàtte ne boobu mooy 3e am ba mu toogee taaya mooy 2e am ba mu jugee mooy 3e am mais 3e boobu noonu ba tey dafay jàngaat fatiha ak saar mooy qaama qaadiya aqwaalahu bu fekkee ne imam ci kaw la ko jàngoon mu jàng ci kaw lu mel ni gée bu doon ci suuf mu jàng ko ci suuf donc bu jugee nag ba dem ci 3e bi ba jàng fatiha ak saar boobaa nag day continuer julleem rek rakaa boobu mooy 3e am dafay jug taxaw indiwaat 4e am bu fekkoon ne ñaari rakaa ba tey la ko imam bi rawee bu boobaa ni mu fayee ñaari yi jiitu noonu la koy defee mooy bu jugee ci 3e am moom dafay jàng fatiha ak saar jugaat taxaw defaat beneen 4e jàng fatiha ak saar donc nañu bàyyi xel ci jëf yi moom ci jëf yi da ngay tabaxu comme si bu doon yow kese yaay julli bépp julli boo xamante ne dafa am lu ëpp ñaari rakaa xamal ne buñ la ci rawee ñetti yoon ngay toog di nga toog ànd ak imaam buy sëlmal di nga toog sa 2e di nga toog sa dernier wala bu fekkee ne dañ la cee rawee benn rakaa di nga toog ak imaam ci 2e rakaa di nga toog moom ci fin bi yow itam booy toog di sëlmal di nga toog fin bi kon ça veut dire que bépp julli bu ëpp ñaari rakaa buñ la ci rawee da ngay taaya ñetti yoon donc julli buñ la rawee noonu la mooy booy ñëw da ngay ànd ak yéene ak kàbbar nga topp imaam bi ci julli bi ba mu jeex bu sëlmalee nag yow booy julli da ngay continuer jëf yi comme si que yow yaa doon julli maanaam am nga première wala 2e wala 3e ça dépend ci li nga dab ci julli bi nga continuer jëf yi par contre fatiha ak saar wala fatiha kese loolu lii la raw loolu rek ngay fay j'espère que leer na yàlla na yàlla dafa fat ko defal ñu tawfiq bi jaahi rasulillah